ñu jaar yoonu souff man lima leen bëgg laaj moy xana nit bu la bëggoon ray du rayale bopam ngir bëgg la ray yow kessé ndax degg na tan yi ngeen di wax naan seen moromu sénégalais yi mo leen bëggoon génné motax ñu fal trump motax ñu tek trump ci presidency bi pour trump ñeu génné leen yeen même bo leen xalaaton loolu waro leen ko xalaataat ndax trump policy yim fi bëgg indi du pour immigré yi bess yi kessé dé mom immigré yépp la bëgg génné ñi fi sogu ñew ak ñi fi yag mais boudé yow jëlo temps bi pour xalaat da nga dégg rek gëm ko kay ma tekkil la immigré yu ñuul ñi voter trump pour ngeen xam numéro yi waxuma sa sénégalais yi kessé immigré yu ñuul yépp ñi voter trump nañ tekki numéro yi preuve buma la wax dama lay postal photo bi nga xol ko fi nga xol ko sa bop nga gissa sa bop numéro yi OK legi trump 75 million nit ñoko votel motax mu gagner immigré yu ñuul yi nek amérique yep 4 million lañ 4 million waxuma sénégalais waxuma africain kessé immigré yu ñuul yep manam haïtien yi jamaïcain yi ñep 4 million la OK legi ci 4 million yoyu xolé numéro yi fi dé ma nga koy tagalal nga xolé ko sa bop ci 4 million yoyu 2.5 million ñoo am eligibility pour vote nekul ku nek amérique yag fi rek motax nga mëna vote pour nga mëna vote amérique dafa fekk nga nek citizen waxuma nga am green card dé nga nek citizen OK legi ci 4 million yi fi nek 2.5 million ñoo mëna vote gis nga 2.5 million bobu boko jëlé divisé ko par 75 million 75 million 2.5 nga divide ko by 75 million muy nek 0.03 légui 0.03 bobu boko jëlé nga multiply ko 100% dalay jox 3.3% numéro bobu 3.3 la bëgg ngeen xol ko xamné immigré yu ñuul yépp buñu voté lon trump duñu mat sax 4% nga mëna xol gis ni immigré yu ñuul yépp mënu ñu won sax fal candidat na numéro yi amañu ko légui yow nga dem gëm ni xam nga ek guñ sax ci sénégalais yi nga xamné mën nañ vote yow nga dem gëm ni sa morom sénégalais da voter trump fal trump ba trump gagné pour génné len ci dëkk bi nit ki da ngay utiliser sa xel yow même buñ la waxé lolu war nga mëna def sa calculation sax né ah numéro yoyu dé that don't make no sense même sénégalais yépp buñu voter lo trump duñu mëna fal trump fuñu jëlé numéro yi xam ngeen ñan ñoo fal trump moy white men goor ñu wéx ñi nga xamné amuñu éducation té dañoo dëkk ci cité yi nga xamné dafa pauvre amérique ñoñu ñoo fal trump ba trump gagné mais lima leen bëgg xamal moy duma leen wax né amul bénn nit amérique bu voter trump pour génné ñi nga xamné dañoo jaar yoonu souff mais pour mu nekk sa moromu sénégalais xana nit ki do bëgg ray kenn rayala sa bop ndax policy yi trump bëgg indi fi nekul immigré yu bees kessé yi lay yàqal de immigré yi nga xam ne dañ fi yàgg tamit lay yàqal gis nga amérique du sénégal sa moromu sénégalais am ay tolof am jafe-jafe am bil yu mu war a fay mu gis la nga ñëw mu jàppale la dugal la ci këram dila jox ngay lekk dila jox ngay naan di fay bil te waxula dara nga xam ne kooku sa jàmm la la bëggal ndax xam nga américain yi nu ñuy def seeni parents ñi leen jur ñi leen yar bu ñu demee ba màgget dañ leen di jël dugal leen ci ay kër yu màgget yi nekk pour ñeneen di leen jàppale mais ñoom diñu toppatoo seen famille gis nga loolu du jikko sénégalais mënu gis moromu sénégalais bëggal ko lu bon du ma ne ñëpp a baax mais dina jafe bu nga gis sénégalais romb la ci medd bi bëggal lu bon di la ñaanal lu bon noonu like so lima leen bëgg a xamal mooy
ci gis nga group yi jaar yoonu souff yep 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 yene ci gëna am privilege ndax suñu culture bi lim ñi jangal moy nga jappalé sa morom suñu culture bi lim ñi jangal moy nga fonk sa morom mais amna ay yenen culture yo xamné ñom mën nañ rombu seen morom ci medd bi ñu gis lé ñu nekk ci ay tolof tolof te du la faalé so xalaat leen lolu way même bo leen démé ba xalaat ci lu bon seen xel mi ñaaw ngeen mëna xol né du ñëpp te bu leen bayyi nit ñi di leen jaxassé di jël seen mind di ci play na xam nañ ñi comprendre leen système bi ba bu leen nangul lolu jappalante leen like y'all supposed to be ma leen lak anglais sax na xam ni sam yeen say mo all of you damay rire mais ñun ñëpp famille lañ dal ci dëkk dëkk bi fi du suñu dëkk amérique du suñu dëkk ñun dañuy ñibi mais bu bo gisé sa morom sénégal dang koy jappalé pour mu am success ndax mom yeen da ngeen fi ñëw pour tabax seen kër jappalé seen famille bo amé jaba nga jappalé sa jaba bo amé dom nga mëna am avenir bo mëna jappalé sa dom kan moy gis loolu dila bëgg yakal nañ waxanté dëgg so am leen seen mindu bop te bu leen may nit fum leen mëna jaxassé ak seen morom